salam, salam, paix dans son monde, paix dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Moyinina, ye adunya, yamras kengedaro, nat nafeki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi kafa. Wassalatu wassalam ala ibadihi alladhina istafa. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yu baax yi faral di teewlu waxtu wu nekk seen chaîne la Message TV. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara. di nuyu mbokk yi nga xam ni ñooy faral di topp site bi moo xam ci biir réew mi la wala ñuy faral di ko suivre ci biti réew. ku ci nekk foo nekk nuyu nañu la ziyaar nañu la. ñu dellu siwaat àndaat ak yéen ci seen jotaayu daara yi ñuy faral di ànd ak yéen di leen ci waxtaanal yenn ci dellu ci seen wàllu jaamu yàlla. ngeen di ci faral di ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha. mbokk yi xam ngeen ni le Message musul dañ di jël benn point ci seen wàllu diine tënkal leen ci lu ngeen mën jariñu. tey nag ñu bëggoon leen a faram-fàcceel li dellu ci xadaa'ul fawaid te mooy naka la ñuy faye boru julli. te ku ne xam na ni julli yàlla daf ko tënk ci ay waxtu wutal ko heure ndax daf ñu wax ci alquran ni inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta. te mooy julli yàlla daf ko tënk ci ay waxtu. bu fekkee ni julli nag dañ ko tënk ci ay waxtu léegi ki nga xam ni bi waxtu julli wi di jot fa mu ko fekk tax na mënul julli waxtu wa ba waxtu wa paase kooku naka lay fayee waxtu woowu. ak ki nga xam ni toog na bisu lëmm julliwu ca wenn waxtu naka lay fayee bis boobu nga xam ni toog na ko julliwul. wala ki nga xam ni toog na ci bis bi mu mànkal ci ñeenti julli yu mu julliwul maanaam julliwul tusbaar julliwul tàkkusaan julliwul timis julliwul gee ba waxtu suba jot kon mànkal na ñeenti julli raw na ko ci journée bi. naka la koy fayee ak waxtu wi teew. ak mbokk yi ki nga xam ni dafa toog lu yàgg fàttaliku ni am na bis boo nga xam ni julli wu ca woon am na waxtu wu ca waroon julli te julliwu ko. toog nga ba ci yàgg sa xel dem ci ni le 27 avril bii di passé yow daal amee woon nga ca boru julli waaye xamatoo nag wan waxtu la woon ci waxtu yi. xamoo tusbaar la woon tàkkusaan la woon timis la woon gee la woon suba la woon nga bëgg a fay waxtu wa nag te xamoo ban julli la ci woon naka nga koy fayee. mbokk yi buñ fàtte ni julli dafa am ay waxtu yoo nga xam ni ñoo bokk heure. loolu dinaa ci ñëw ak yow. bu fekkee ni waxtu yi nga xam ni dañoo bokk heure mooy yii ma lay bëgg a tuddal dina la amoon solo pour nga xam nooy fayee. te mooy bàyyi xel ni tusbaar ak tàkkusaan
ñoom ñaar ñoo bokk heure bul fàtte ni timis ak gee ñoom ñaar ñoo bokk waxtu waaye bu fekkee waxtu suba nag waxtu boppam la léegi nag ki nga xam ni julliwul tusbaar ba tàkkusaan jot ndax kooku mën naa julli tàkkusaan soog cee teg tusbaar ñu ni nag foofu charte la ci tusbaar ak tàkkusaan mënoo julli tàkkusaan soog cee teg tusbaar lu tax ndax ñoom ñaar dañoo bokk waxtu nan nga koy dégge mooy ki julliwul tusbaar tànk jant bi duggagul bu jullee julli na tusbaar ci waxtu wi ki julliwul tàkkusaan tànk waxtu wi duggagul jant bi duggagul su jullee tàkkusaan julli na ko ci waxtoom moo tax ci waxtaan bi ciy topp sax dinañ leen wax naka lañu séddale waxtu julli yi ndax dafa am li ñuy tuddee commencement waxtu bi digg waxtu bi ak fin waxtu bi kon jàppal ni tusbaar ak tàkkusaan bu jant bi xisee ba dugg bu boobaa nag waxtu wi boo julliwul tàkkusaan julliwoo tusbaar su boobaa nag fay ngay def waaye julleetoo ci waxtu mbokk yi fay sax mooy lan bu ñu nee fay mooy bépp julli boo nga xam ni julliwoo ko ci waxtoom su boobaa julli ga nga koy julli fay lañu koy tudde waaye su fekkee ni nag ci waxtu wi nga koy julli bu boobaa jooxe nga julli gi ci waxtoom moo tax foofa ngay xàmme al ada ak al xada fay boru julli nag ñenn ñi dañ ciy juum da ngay gis ñoo nga xam ni buñ julliwul tusbaar tàkkusaan jot wala timis jot dañu naan tànka waxtu timis yu duggul mënuñoo fay boru tusbaar bi waaye ñu wax leen ni leen fay boru julli amul heure jooxe boru boo jooxe julli maanaam julli ci waxtu wi moo am heure waaye fay boru julli nag amul heure moo tax heure bum la mën a fekk boo fàttalikoo ni am nga boru julli jugal nga yeesal njàpp nga julli ko ndax fay bor amul waxtu kon wax naa la ni la ki julliwul tusbaar ba tàkkusaan jot balaa julli tàkkusaan na fay tusbaar ba pare ndax ñoom ñaara bokk waxtu ki julliwul tamit timis ba gee jot balaa julli gee na fay timis ba pare ndax timis ak gee ñoom ñaar ñoo bokk waxtu ñoom ñaar tamit seen waxtu tànka fajar jotagul soo jullee timis julli nga ko ci waxtu soo jullee gee julli nga ko ci waxtu seulement nag foofu ñu bëgg a jàngale waxtu bi nga xam ni moom lañu taamu ak waxtu bi nga xam ni soo amee ngànt mën nga ci julli kon wax naa la ni la timis ak tàkkusaan wala tusbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu timis ak gee ñoo bokk waxtu kon boo ci amee boru julli rekk mënoo julli waxtu ñaareel bi soog cee teg waxtu wu njëkk wi loolu kon benn la ci ki nga xam ni benn julli moom la tardé deuxième point bi nag dellu ci ki nga xam ni dafa am ñeenti boru julli yu mu julliwul kooku nag naka la koy faye ak waxtu wi teew bu fekkee ci mazhabu Malik dafa wax ni ki amee boru ñeenti julli yu mu julliwul te ñoo bokk même bés maanaam journée bi toog nga ci
manki nga ci ñenti waxtu su boobaa ndax da ngay julli julli gi teew ba pare wala ndax da ngay fay ñenti julli yooyu ba pare soog a julli julli gi teew ñu ne bu dee ci mazhab Malik ñenti julli yi da nga koy fay ba pare soog a julli waxtu wi teew loolu benn masala la boo nga xam ni war nga ko bàyyi xel maanaam bu ma toogoon julliwuma tusbaar julliwuma tàkkusaan julliwuma timis julliwuma gee ba julli suba jot kon ñeenti bori julli laa am su boobaa nag damay julli tusbaar julli tàkkusaan julli timis julli gee soog a julli suba loolu nañ ko bàyyi xel léegi nag mu wuute ak beneen masala bi ci des mooy ki nga xam ni toog na journée lam julliwul wenn waxtu kon maanaam am na boru juróomi julli bu fekkee ni li nga am ci bori julli mat na juróomi waxtu rekk su boobaa nag dangay julli waxtu wi teew ba pare soog a fay juróomi julli yi nga xam ni moom nga manqué maanaam julliwuma tusbaar julliwuma tàkkusaan julliwuma timis julliwuma gee julliwuma suba kon toog naa journée la mu julliwuma ba tusbaar jotaat su boobaa nag damay julli tusbaar ba pare waxtu wi nga xam ni moo teew soog a fay juróomi julli yi nga xam ni mànkal naa ko loolu tamit li tax ñu la koy wax dañuy bañ ngay fay boru julli ba waxtu wi teew paase ngay mu nekkat beneen fay kon nag foofu faya jullil waxtu wi teew ba pare nga soog a fay boru juróomi julli yi nga am kon nañu bàyyi xel ni su dee benn waxtu nga am fayal benn waxtu wi soog cee teg julli gi teew su dee ñaari waxtu yoo nga xam ni ñoo bokk même waxtu mënoo julli julli gi teew soog a fay kon dangay fay waxtu wi nga xam ni moom nga julliwul soog a julli gi teew ndax ñoo bokk waxtu bu fekkee ni danga amee boru ñeenti julli kon fay ko ba pare soog a julli gi teew su fekkee danga amee boru juróomi julli yoo julliwul comme bisub lëmm toog nga ko julliwoo ci wenn waxtu su boobaa nag li gën mooy nga julli gi teew ba pare soog cee teg waxtu yi nga xam ni amee nga ko bor léegi nag masala bu mujj bi mooy kiy laaj ni moom dafa toog ba ci yàgg rek xelam dem ci ni am na bis boo nga xam ni amee na ca boru julli mais jàppatul ban waxtu la naka lay def ñu ni kooku nag ni muy faye mooy dafay julli journée ba yépp comme xamul tusbaar la bàyyi wala ndax tàkkusaan la bàyyi wala ndax timis la bàyyi wala ndax gee la bàyyi wala ndax suba la bàyyi waaye xam na ni daal la 27 wala la 28 bàyyi woon na ca boru julli waaye fàtte na ban boru julli la su boobaa dafay julliwaat journée ba yépp waaye nag buy julli journée bi ci ban waxtu lay commencé ñu ni su boobaa nag commencé ci waxtu tusbaar mbokk yi lu tax muy commencé ci waxtu tusbaar ñu bari ci ñun jàpp nañ ni jullik suba mooy waxtu wi njëkk ci julli yi waaye juumte la julli tusbaar mooy julli gi njëkk ci julli ndax bu ñu fàtte ni al isra wal mi'raj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógee ci rañaanam boobu waxtu wi mu njëkk a julli moom mooy tusbaar loolu kon ñu bàyyi ko xel foofu tamit léegi nag ñu ni ki nga xam ni moom xam na ni dafa amee ay bori julli maanaam toog na ay bis yu bari xam nga kii yëg na ni bis sàngam manki woon na ca waxtu wu mu julliwul mais xamatul ban waxtu la na julli bis ba yépp rekk commencé ci tusbaar
waaye nag mu wuute ki nga xam ni toog na ba ci yàgg mu xam ni moom daal amee na ay bori julli waaye takkatul nag bori julli ya ñaata la xamul tamit ñaata fan la mu ni kooku nan lay def ñu ni su boobaa moom daal nay fay rekk par benn bis di fay ba mu leer ko ni ko li mu manki ci ay waxtu julli na lu ni toll wala mu julli lu ko ëpp mu soog a bàyyi kooku noonu lay faye kon mbokk yi ci tënk bu gàtt wax naa la naka la ñuy faye bori julli su bori julli taxawee waxtu wi teew taxaw kañ ngay julli waxtu wi teew soog a fay ak kañ ngay fay soog a julli waxtu wi teew ki fàtte bori julli bu mu xamatul nu mu koy faye ki toog ay fan te xam amee ci bori julli te jàppatu ko nu mu koy faye ñaari waxtu yi nga xam ni ñoo bokk même waxtu nga amee ci nga bàyyi ci benn julli noo koy faye yooyu kon ñu bàyyi ko xel ki leen ko doon toppal mooy seen mbokk seen soppe al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ñu joxaat leen dig daje incha allah ci waxtu bi di ñëw ñu faram fàcceel leen nag waxtu yi nga xam ni naafile ci mazhabu Malik dañ ko sib maanaam gënul dañ ko tere incha allah dinañ ci àndaat ak yéen ci waxtaan bi di ñëw ngeen topp ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati